salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di ñaanal yàlla te di sàkku itam ngeen ñaanal ñu yàlla tey dañ ñëw ak yéen ci wàllu néew kàttan ndax xëy na léegoo léeg nag nit ki dinay bëgg yokk kàttanam ci wàllu sëy te daal du bëgg kenn xamal ko dara daal wàllu sutura beeg yooyu lii nag nekk lu doy waar ci wàllu kàttan nekk lu yéeme wax dëgg yàlla waaw nekk lu doy waar lu doy waar la wax dëgg yàlla li ngay def mooy da ngay bind yaa xawiyu 116 boo bindee yaa xawiyu 116 def ko saafara nga fexe wut yaxu gileem bi da nga koy lakk ba mu ñuul nga sàjj ko maanaam nga fexe ko def poudre mu nekk sunguf nga sàkk ci def ci saafara si naan ko boo demoon ba am ñaar téeméeri atit day buñ la joxee ay gune yu ndaw nga def ca la nga war a def waaw lu doy waar la ci wàllu lu doy waar la ci wàllu kàttan xëy na yaxu gileem bi mooy xaw a jafe am ci ñenn ñi mais période bii ñu nekk période am yaxu gileem la ndax gàmm yeeg événement yi nit ñi léegi dañu xewal di ci rey gileem boo disee rek ñu rey bu ñuy kii rek nag ñuy ñaan ay yax denc xam naa ne nag dinañ def benn vidéo boo xam ne uniquement ci njëriñu gileem lay doon parce que moom it daal man daal adduna bi damay wax ni lu fi amoon njëriñ bëriwul boo doxee ba ci yàgg di nga xam nit doj wooy romb sax léegi mën nga ci jëriñu goo xamante ni koo ko wax danaan déedéet kon kàttan moo ko tax a jóg yaa xawiyu 116 saafara moo ànd ak sungufu yaxu gileem bu ñu lakk nga naan ko incha allahu taala bon on va enchaîner avec le français parce que déjà on est à 4 vidéos celle-ci c'est la 5e donc c'est un faïda pour avoir la virilité une virilité qui va jusqu'à la mort évidemment ce qu'il faut faire c'est écrire Ya Qawiyu 116 fois après que vous ayez fini à écrire Ya Qawiyu 116 fois vous cherchez un os de chameau l'os de chameau vous le brûlez et après vous en faites un poudre vous obtiendrez un poudre noir évidemment vous prenez de ce poudre et vous mettez dans le nansi et vous buvez le nansi. Si vous le faites, vous serez un quadruple homme, un Superman dans le côté sexuel. Tu satisferais, tu resterais avec ta virilité et ça augmente aussi le libido. Ça augmente le libido. Tantôt on a oublié de le dire en wolof, ça augmente le libido. Ça augmente le libido et ça donne une force vraiment qui est extraordinaire côté sexuel. Donc si vous avez des problèmes dans ce côté, essayez de faire ça. Pas la peine de prendre le Viagra, pas la peine de prendre des comprimés vipères ou je sais pas quoi, juste pour des coups. Ce qu'il faut faire, c'est se soigner. Mystiquement, c'est mieux. Se soigner de manière à ce que le problème ne survienne plus. Donc, c'est plus intelligent que de prendre juste des cachets ou bien
des poudres ou bien je sais pas quoi pour avoir des soirées folles. Bon, c'est plus intelligent d'utiliser ce genre de secret parce que c'est ce qui vous aide jusqu'à la mort, quoi. Bon, salam alaikum wa rahmatullah.